wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. maa ngi jël ay nuyoo yu tedd di ko teg ci sama kilifa yi ma feggoo di leen ziyaara bu baax a baax te di sàkku ci ñoom ay ñaan di jël ay nuyoo yu tedd tamit di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo teewee jataayu xam-xam bu am solo bi waaye rawatina ñii ci suñu kanam nga xam ne ñoo ñu doon xamale ak téere bi ñu fi taxa toog nga xam ne ñu bari mën naa am liiraguñ ko ñu leen di sant bu baax ci leeral yi waaye loolu lépp nag ñu yëkkatiwaat ay nuyoo yu tedd yoo xam ne day mel ne ci moom lañ waroon a njëkke waaye comme ñi fi teew ñëpp ay ganam lañ moo tax ñu tàmbulee ci gan yi muy ay nuyoo yu tedd yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci sëtam bi di Sëriñ Mbàkke démb mën naa ne ci guddi la ma wool boppam jox ma ndigalul ñëw ci jataay bii waaye mu wax ma lu baree bari xam naa lu romb sax sëriñ waaye la ma njëkk a wax dana ma moom kat sama xarit la loolee nag dana tegte la ak fonkeel ci moom waaye fonkeel gi dafa am ñaar yu tax mu gën a feddaliku mooy li waral jataay bii moo dina day mel ne bu xamantewul woon ak maamam sax te muy taxawal lu mel nii muy lu jëm ci xam-xam nga xam ne lu waay gàtt-gàtt ab xam-xam wala it lu waay gàtt-gàtt xam-xam ci tey Sëriñ Mountakha xam ne wàllu xam-xam moom yitteem la xam ne lu ko ñor la waaye da nga xam ne tamit ndaw moom lu ko ñor la te ku am confiance la tamit ci ndaw ñi ñu bari ci nit ñi dañoo ñàkk yaakaar ci ndaw ñi ba amuñ ci ñoom soxla walla jàpp ne jeex na àdduna yàqu na waaye moom dama gis ne sëriñ bi moom day mel ne ci ndaw ñi la ëpp yaakaar sax ñi jàll moom dafa am confiance ci ndaw ba lu bëree bëri sax lu muy liggéeyloo dama koo seetlu moom ay ndaw la koy moom la koy taklif ñoom la koy dénk ba ci sax mag dafa baaxoo di nekk ak i mag waaye Sëriñ Mountakha maanaam li ñuy wax cercle restreint sax mën naa ne du ñu am fanweeri at ñi nga xam ne ñoo koy gën a jege nga xam ne ñoom lay ëpp lu muy waxal di jëflante ñoom xam nga rek ku am lu mat juróom ñeent fukki at te ñi ëpp ci ñi muy jëflanteel ci bis bi di wax ak ñoom ay kàddu day mel ne amuñu fanweeri at kon kooku am na confiance ci ndaw sëriñ bi noonu la ko suñ borom bindee moom dafa am yëg-yëg ci ndaw ñi moom dafa optimiste mutafaa'il la dafa jàpp ne ndaw ñi buñ leen formé jaaral leen fañ leen war a jaareel bu ñu yées mag ñi kon loolu dana tegtalewaat mbégte mi muy am ci lii ndax bu gisee ndaw lu mel ne
lu toll ci ati Sëriñ Mbàkke Madina mi di nab na bi ci wàll gii loolu day gën a yokk mbégteem day gën a yokk ak fonkeelam ci moom waaye day gën a dolli yaakaaram ak gën a dalal xelam donte le moom mii sax xam naa ne du ñàkk waxtaan na ci ak maamam soxna Xureja ñi xam sëriñ Muntaxa xam nañ ni sëriñ Muntaxa meloo nag sëriñ Thierno Ibrahim sëriñ Koso ñu mu am ak sëriñ Bachiru nga xam ne taawub sëriñ Muntaxa sëñ bii wax na ma ko nee na ma sëriñ Thierno muy sëriñ Koso mi mu tuddee sëriñ Koso ab taawam nee na ma nam meloon ak moom bu ñu dundoon ñun ñaar téeméeri at tamit dara du ci yokk dara du ci wàññeeku ci ak xaritoo ak jaxasoo doonte boobu ay ndaw lañ lool man mii ku ma bokkal lépp waajur bu góor ak jigéen Soxna Xureja la ko tuddee loole wax na ma ci yu bari fonkeel gaag fa mu ko tegoon ak yéene juree jëm amoon ca moom kon loolu day tegtalewaat rek yow xam nga sa maam fi mu la teg ak nam la jàppe waaye loolu da nga koy def rek ab soññu gën a góorgóorluwaat ndax doomu aadama moom mënul dara waaye day nab na bi rek da ciy nekk rek di góorgóorlu ba suñ borom ubbil ko ci ay xéewalam la mu koy may mu may ko ca la muy yëngu waaye lii tamit da cee bokk nab na bi ci xam-xam waaye rawatina xamle ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha kon ñi ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci jëf ju réy ji ci turu sëriñ bi waaye di la soññ di la gën a ñaaxaat tamit ci nga am tamit ñeme ndax bind la ca jiitu mooy ñeme ndax bariwaana ñoo xam ne seeni dënn fees na dell seeni xel ubbeeku waaye léeg-léeg danañ jël xalima sax ba ci yàgg ñu tegaat ko ne daal man daal li ma nar a produire daal xam naa amul solo xeeb naa ko daal koy tegaat ci noonu la ñu nekk ba faatu yóbbaale la nekk seen dënn waaye li ñuy wax rek ci nab na bi ci ngay demee ba àgg fa gaa yi nga xam ne nanguwul nañ leen ne li ñuy def mën nañ ko ci ngay demee ba àgg foofa bil mu maara sax tuktasabul mahaara boo dul jéem doo man mukk kon ndaw ñi lii ab jàng ab bind la boo xam ne war nañoo xam ne ndaw lu mu tuuti tuuti war nay jéem ndax bindkat yu mag yëpp ñu ràññee ci àdduna bi yëpp moo xam ci fànni xam-xam yëpp dañ koo teelee ndax boo ko teelee li ngay def ña la ca jiitu di la ko wéralal bu yàggee rek nga mel ne ñooña wala nga sax nga raw leen kon daal Sëriñ Mbàkke ñu ngi lay ñaaxaat bu baax ci lii ndaxte maanaam fi umriya bi nga nekk néewaa na ñu ciy def di bind di jéem ay téere mën naa am la leen di boole bind ñu ci bari mooy bu fekkee ña ngay jàng xam-xam la nga xam ne mënuñu koo ñàkk a bind nga xam ne kuy jàng moom faaw nga bind ndax bis dana ñëw danañ la ixtibaar ne la waxal ci lii wala waxtaanal ci lii wala analyser ma lii wala yooyu yëpp bu ñu koy def ci école ngir nit ki li ko suñ borom may mu nekk ci moom mu bu jéemee mu mën a feeñ ba mën a jariñ doomu aadama yi ci kaw suuf la bind moom du jeex lu téere yi bari bari boo gisoon junni téere ci benn béréb wala lu ko ëpp yuy wax ci benn fànn ci xam-xam tamit lu tax ñu ne fànn googu daal bind nañ ci jeex na jëratul bind déedéet ñoo bëgg bis bu set rek nit ñi di indi lu bees ndax da nga gis ku liirub téere mën naa am lenn lu mu xamutoon moom la cay gis waaye du tee baax na du tere mu ne téere bi amul solo te mën naa am lam liir ci téere bari na lool kon bind daal du jeex kon ndaw ñi nañ ko gën a yitte woowaat ci fànn yëpp nag ndax xam-xam moom yëpp ko baax xam-xam bépp buy jariñ doomu aadama moom baax na
moo xam lu jëm ci diine la wala jëmu ca. kon daal ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te dina ndokkeelaat bu baax xam naa dañuy gàttal foofu rek kon daal li ñuy wax rek li misli hada falyamal aamiluun kuy jëf daal na jëf yu mel nii kuy rawante tamit wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun allahumma ij'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah jërëjëf.